bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala qaala isa ibn maryam allahuma rabbana anzil alayna maidatan min as-samaa'i takunu lana aydan li awalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raasixiin. ñoo ngi nuyu mbooloo miñ fi fekk yépp ci njiitul suñu kilifa Cheikh Omar Bamba Diop ak suñu kilifa Cheikh Tahirou Fall ak mbooleem membre Modaat yi fi teew yëpp di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan yëpp di jégalu ci tardé bi parce que dañoo jàppoon ne siège bi nekkoon Liberté 4 foofu lañ doon war a defee waxtaan wi bañ dem ba foofa doo ko yëg ne fii la loolu moo andi tardement bi. daanaka tamit li fi mbokk yi yëkkati te ànd kook ngeen teewlu ko daanaka mënuñoo wax lu ko weesu mooy xam ci liñ jóge ak xam fi ñu toll ak xam fi ñu jëm. defe naa fi ñu jógee importance bi mu am kenn du ko jàngal kenn ndax laajoon na ba kan laaj alal laaj lu bari ñu joxoon ko ko. kon fi ñu toll itam kuy seetantal rek war ngaa xam ba xam ban tànk nga ci war a taxawee ngir ñu mën ci am résultat suba. ndax mbir yi boo gañee démb te gañewoo suba daanaka amoo nga ñaay ndax liy firnde ji mooy. am réew kenn du ko yor ci yaama neex dañuy fal nit waaye dañ koy tënk ci ay loi te loolu màggaayub doomu aadama la ndax yàlla bàyyiwul kenn ci kaw suuf tey kuy jëfandikoo droit du xar du bëy du nag doomu aadama rek mooy bëgg a def dara ñu ne ko lii loi nangu na ko wala loi nanguwu ko kon màggaayub loi liñ ciy xam rek mooy màggaayub doomu aadama ndax moom rek la ko yàlla cërale te ku bëgg a xam loi nu mu màggee mooy tey ñu xëyoon ne mbooleem loi yi nekk ci àdduna bi yëpp day pose ñetti fan suñ de supprimer woon loi yi nekk ci àdduna bi ñetti fan mbooleem li doomu aadama tabaxoon depuis ñu bind aadama ak tey dana yàqu ci ñetti fan yooyu ndax fii ne waaxu ba ca pale bee dugg toog ci biir ab loi rek la koy tere ka fa toogit di doxal ab loi rek ko fa teg kon li ñu jëm mooy tabax may kër gi nga xam ne moo sañ a tabax ab loi pour doomu aadama mën koo jëfandikoo jàpp naa ne nag son excellence Bassirou Diomaye Faye lim ñuy jiitee ak lim ñu dig te war koo def lu mu ci mën a doon du dooley boppam waaye ab loi rek lay doon loi yooyu nag ci lañ jëm ci tànn ko ak tànn jëmm ya fay teew ngir mën koo def su boobaa nag dafay laaj ñi nga xamante ne ñooy doxal réew mi muy projet bii di projet Pastef di parti Pastef ñi ca nekk nga xam ne xàmmee nañ leen ci maandu ak dëggu ak gëm yàlla ak mën a muñ ak bëgg Sénégal ak don de soi pour la patrie defe naa ne fépp fu ñuy jariñe Sénégal ku nekk war ngaa xeex pour ñu ëpp fa doole ndax bu ñu fa ëppee doole rek dana nekk barab boo xam ne luy jariñ Sénégal lañ fay tënke waaye luy lor réew mi du fa jóge fi ñu toll nag dafa mel ne am na sax ñu koy junj léegi ay seetaan nañ ñeeg bëgg nañ poste ak bëgguñ poste ak tolluñ foofu ndax jàpp naa ne Pastef mënta dem sans donga daara yi ndax amul lenn loo xam ne tey APR ak Pastef bu ñu taxawoon lu Pastef génnee balaa une heure de temps APR génne ko ba mu des ab kuréelu donga daara waaw loolu rek leen tël waaye bu génnee intellectuel bu mu génnee ne université sàngam la jóge ñu ne ko kii Sorbonne la jóge mi ngi nii waaye daal kuréelu doomi daara yoo xam ne dañoo yor seeni kurus bokk ci këri diine yi ñii bokk Njaasaan ñii bokk Ceneba ñii di Murit ñii di waa Daaru Muxti ñii di Laayeen ñii di Baay Faal ñii di Ibaadu ñëpp daje laxasaayu ànd ak yow nga ne ci mbedd mi ñu necc ak yow nga ne ci kaso bi ñu necc ak yow boo duggee ci kërit xam nga ne danañ fa nekk ak yow waaw ndax waaw spécialité bi Pastef am mooy kàddu doomu daara yi nga xam ne amuñ ku leen mën a tontu ndax li ñuy wax ca yàlla ak yonent bi lañ koy tibbee di ko wax ci penc mi te ku ne mën na laa wax nga dem vérifié wu nag ba mu des ab sëriñ sëriñ moom boo ko xasee ba gëm baab imaam te gëm ne sëriñ la da ngay jàpp ne lim lay wax dëgg la ba keroog mu leen dana di ci dañ kon nag nun ànd ak procès bi ca ba muy naqari ba muy neex buy neexit nañ doon doxee rek la ñuy doxee dara du ci jóg waaye nag li ñuy wax frustration moom daa daj réew mi kap nañ ko waxante dem naa ci bitim réew dem naa ci réew mi fu nekk kenn ku nekk ngi ñurumtu waaye doomu aadama moom la alxuraan ne woon inal insaan la yatqa an raahu istaxna maanaam su gisee xéewal rek day fàtte da woon démb ba xaw a bew waaye ku ne xam na ne dañoo jël am réew ci 6 mois la ñuy doog a toll le 5 avril lañ faloon gouvernement
ba tey jii ñu toog defe naa ne juróom benn weer yu mat sëkk lay doon wala lu ko mat ku ne xam na ne lépp luy daaneel am réew am na ci juróom benn weer yi yàllaa dogal ñu légitime te am majorité ci dëkk bi rek waaye kon réew mi waxatuñ ko ndax bu dee coowul tariixa dégg ngeen ko fi ba àgg ci foo xam ne nii yaakaar naa ñaar fukki at yi mosuñu ko faa yegg ci sama bokki murid yeeg yéen yëpp dégg ngeen ko jërut cee jaaraat bu dee coowul waaso barki démb ci tabaski gi xaw ma korite gi rek ca daaka ja dégg ngeen ko fa ba mu àgg ci niveau boo xam ne wax dëgg yàlla ay ati at man ba may juddoo nga ni mosuma ko fee dégg bu dee coowul diine ca église ba dégg ngeen ko fi leetar bi fi jóge woon ci diggante gone yi nañ muuroo buñ muuru rek ñi bëgg ko fa yóbbu fa neen bu dee coowul armée dégg ngeen ko fi muy général Kandé bu dee coowul journaliste defe naa ne ñun ñi ñëpp bari na ci ñoo xam ne fekkee wuñ fuñ mas a fekkee journée sans presse te am na fii te journée sans presse boo xam ne bu ñu leen laajee ñii ngeen di ñaxtu lu ñu leen def ñu ne kenn ku ne xamul lu mu def waaye daal bëgg nañ koo def ko dégg nga bu dee coowul politique gis ngeen fi ñu dugal motion de censure pour daaneel ab gouvernement bu dee coowul institution gouvernement yebal na ministre de bis ne ko demal assemblée ñu déglu la ñu dem ñu ne ko dégluwuñ la kon kooku problème institution yi sax jote nañ fi te lii ma leen wax lépp ba ci yuñ mënta dolli gis ngeen ko fi te benn bu ci nekk ña ko def xam ngeen ne ñooña da leen a jaral ci juróom benn weer yi lépp luy daaneel luy yëngalum réew baa muy tas am réew wala muy daaneelu gouvernement rek def nañ ko su fekkee nag ñun ñiñ jàkkaar lool ak li ñuy jubadi ak li ñuy ñàkk li ñuy dëngoo ñi ngi jéem a juboo ngir daaneel ñu ñun jàpp naa ne war nañoo am beneen programme bu bokkut ak kenn ku ne di ñurumtu naan nan ma ko waxal néeg nan ma ko defal naa man li ma bëgg rek mooy ñu xam ne li nu war mooy déggoo booloo ànd joxante doole loolu nag kuréel gii ma toogal laa koy wax waaye Sénégal gépp laa koy wax fi nu jëm nag mooy élection législative su nu demee lenn rek moo mën a nekk mooy Pastef gañe ko ak majorité boo xamante ne danañ xam ne lii ñuy woote woo ñu ngi ci chiffre nag Macky Sall am na 1,900,000 voix 2012 bi muy falu matul ñatti weer bi mu organisé législatif bi gis nañ 900,000 voix ci moom dikkaatul te ñoom àndaloon la àndalaat Ablaye Wade deuxième tour am na 900,000 voix bi mu demaatee ci diggante ñaari weer ñetti weer 200,000 voix la am mooy liñ tàmmoon a gis mooy législatif nit ñi dañ ko bëgg a doyee dal ñu baree bari du leen jaral jóg wala lam leen jaraloon ci présidentielle bi du leen ko jaral su ngeen ko defee daanu ngeen juum ngeen en tout cas ñun Pastef li ñuy def bu doon àdduna duñ ko def bu doon xaalisa duñ ko def dañ koy def ngir yàlla ak patriotisme carte wi nag ni ko Jomaay Fay soxlaa woon pour dugg ci palais bi noonu la ko soxlaa waat pour jot ci assemblée nationale bi ku nekk foo mën a nekk lam la jaraloon na la ko jaralaat ba ku wate woon ci législatif yi muy suñ 54% yi na ñëpp jaayante waat ak yàlla jaayante waat ak seen bopp jaayante waat ak Sénégal fexe ba wate waat koo xam ne wate bi échappé na la woon fexeel ba jóg nga dellu jaayante ak yàlla ba nam la rëcce woon ba wate woo nga wate waat ko ba liñ ci am bu yokkut du wàññi ko loolu daal buñ ko defee wàccoo nañu ak suñ bopp wàccoo nañu ak sénégalais yi wàccoo nañu ak suñ njiit yi muy Bassirou Diomaye Faye ak président Sonko benn baat bi ma ciy dolli nag te kenn santuma ko mooy ñii toog fii ay doomi daara lañ ay kilifa lañ suur nañ démb tey doog a ñëw te mbir mi bu doon politique ak xëccoob cër ak jaayante ak nangam ak yooyu rus nañ cee ñëw ndax boîte bee ca Almadi neex na lool waaye duñ fa dem ndax la fay xew dadul sunub cër li doon xew ci politique it ak lu ci mënoon a xew rusoon nañ cee ñëw comme nañu soon a demee ci boîte ba ndax dafa nekkul woon sunub cër waaye biñ ci déggee yàlla ak yonent bi ak don de sang pour la patrie ci ngeen ci gis ñii buñ ñëwee nag futti ko ànd ak yéen kooku nag waa parti bi ci kaw laa koy wax nan xam ne mbir mi doxalin wi daara da ciy bokk assemblée nationale bii nu jëmit lu ca ëpp war a ëpp kàddu daara amu ci loolu moom nañ ko bàyyi xel ndax niti daara yi kat am na ci ñoo xam ne mënuñoo dooni ministre xëy na mënuñoo dooni DC waaye ab député moom yaakaar naa ne ñun soxla nañ ko lool muy kuréel gi kon nag ay député luñ ci mën a jox daara ci département yeeg liste nationale bi kooku moom kenn santuma ko waaye maa ko demandé fii ndax buñ fa demee kat danañ ca gis suñu bopp wax dëgg yàlla laajuñ ko nag ngir dara waaye dañ koy laaj ngir xam nañ ne ñun bu doon ay problème
ci Sénégal ñi ko ëppale ci daara ñun lañ kon nag dem foofa mën a souligner suñuy problème fekke fa ñuy dogale mbir yi fexe ba dindi feebar yi ñu dal ak tawat yi coono yi ñu nekkee kooku loo ñu ci dimbali ki yor wàllu doxalin woowu muy parti Pastef tey nañu ci dimbali ngir yàlla ñu yaatu fa daal waaw te bu ñu fa demee itam danañ xam ne assemblée bi manqué woon na daara loolu moom danañ ko xam ok jërëjëf barakallah jërëjëf ay